bismillahi arrahmani irrahim assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julit yi mbokki taalibe yi ndigal bàyyikoo na ci ku tedd ki sëriñ Tuuba sëriñ Muntaqa Mbakke xalifa général kullu murit mi ñépp di ñaanal fan wu gudd lool wu xànd ak wér-gu-yaram jaar ci sëriñ Bachiru Mbakke moom sëriñ Tuuba Cheikh Abdul Xaadir Mbakke mi yore kaddu xalifa général kullu murit ñëw nag ci sëriñ Moustapha Mbakke moom sëriñ Bachiru Mbakke Sam mu fas yéene koo ànd ak taalibe yépp ak julit yépp ndigal loolu nag moo di bi nga xamee ni waa Mbakke gépp yàgg nañoo am xemmemteefu stade bii nekkan ci Mbakke Bawal tabbi ci loxoy sëriñ Touba yàlla dogal seen xemmemteef boobu ak seen bëgg-bëgg boobu dëppoo ak bëgg-bëgg borom bi ba kër ga tabbi ci loxoy sëriñ Mouhamadul Muntaqa Mbakke xalifa général kullu murit sëriñ beetem jaar ci fa mu war a jaar ba titre foncier bi ñu teg ko ci loxoom mu yëkkati liggéey ba nag teg ko ci loxob njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall ñu taxaw ca taxawaay bu am solo lool bu yéeme lool bu matale lool boo xamee ni si dëppoo na ak doxiinu maam Cheikh Ibrahima Fall ba làq ci ngërëmul sëriñ bi ci lu feeñ ak ci lu làqu gannaaw loolu nag sëriñ Muntaqa Mbakke xalifa général kullu murit woona sëriñ Moustapha Mbakke moom sëriñ Bachiru Mbakke Sam fab kër ga teg ko ci loxoom tudde ko al buqaatul mubaaraka al mbakkiyatul qadimiya xamal ko ni ko bëgg naa ñu door fa njàngalem alquran waaye nag am naa yéenem mu yaatu ba lépp lu doomu aadama di aajowoo ci wàllu sàkku xam-xam ak jàng man ko faa amee ba mu mat sëkk ci amin wu sell jox ko ndigalal tam liggéeyub daaray alquran ji ñu doore ko ci 300 donga ak fukk ak ñett ba saa yu nu doxee ba jeneen jamono lu jamono laaj ñu teg ko ci mbind moomu nag moom la ñu fas yéenee door képp koo xamee ni si bëgg nga see bind sa doom faw mu matal sart yii ñuy waaj a wax bu njëkk bi faw mu nekk ndaw lu góor bu ñaareel bi faw mu am juróom benn at te du ëppal juróom ñaari at bu ñetteel bi faw mu am kayitu juddu képp koo xamee ni si nag matal nga sart yii bëgg a bind sa doom ñoo ngi lay xamal ni mbind mi dina fas yéene nañu koo door dimanche fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru maamu koor dëppoo ak ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru décembre 2024 ñu fas yéene koo wéyal nag ba ñett wala ñeenti fan ci weeru rajab war a yemoo ak dimanche juróomi fan ci weeru janvier 2025 ci lañu fas yéenee tëj mbind mi képp koo xamee ni si bëgg ngaa bind sa doom ci délai boobu ñu wax ubbi nañu ca kër ga bureau boo xamee ni saa yoo fa demee 8 heures ci suba ba 18 heures ci ngoon di nga fa fekk waa secrétariat dinañu bind sa doom jox la aw këyit buy màndargaal numéro bi nga xamee ni si moom nga bindoo bala ngaa dem nag man ngaa woote ci numéro yii laajte ay renseignement ba mu gën laa leer man ngaa jokkoo ak Serigne Sam Mbakke ci 77 631 95 15 wala nga jokkoo ak Serigne Massamba Bousso ci 77 905 42 85 wala nga jokkoo ak Serigne Sam Bousso ci 78 371 30 76 numéro yii ñu joxee tem bépp jàngalekatu alquran bu bëgg ñu jël la fa ngay jàngale ndax yittewoo nañu ko lool man ngaa woote ci numéro yii jokkoo ak jëmm yii ñu wax di lañu la teg ci yoon woo xamee ni manes na laa saytu ba xam manes na la faa jël wala déet waaye képp koo xamee ni si nañ ko fa jël day fekk mu miin alquran lool xam mboolem xeeti jàngale yi lool ba pare nag lamboo ak taalibe gu dëppoo ak njàngalem Sëriñ Tuuba ñu dog la faa mën a jël nga dog a jàngale liggéey bi nag sëriñ bi fonk na ko lool ndax keroog bi nga xamee ni woo na sëriñ Moustapha Mbakke moom sëriñ Bachiru Mbakke Sam di ko jébbal kër gi xamal na ko ni bokk na ci ñett yi ma gën a yitteel bu njëkk bi muy complexe Cheikh Ahmadul Xadim bi bu ñaareel bi muy jumaa yi Touba bu ñetteel bi nag mooy liggéey bii nga xamee ni si mooy kër sëriñ Touba gi Baay Faal yi doon taxawu fii ci Mbakke Bawal kon ñor na sëriñ bi lool yitteel na ko lool daaray alquran jeetem ni ñu ko waxe woon moom la ñu fas yéenee doore
ci lu tolloo 300 donga ak fukk ak ñett yoo xamante ci ñépp ay góor la ñuy doon saa yu nu doxee ba àgg ci jamono laaj yokk danañu ko yokk sëñ bi itam bëgg na lépp loo xamee ni ci ndaw dana ko aajewoo ci wàllu xam-xam ak wàllum jàng lépp dana ko mën a amee fii kon nag ñoo ngi koy yëgal ñépp di ci woo ñépp ginnaaw loolu nag Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Bassirou Mbacké Sam ma ngi ànd ak jurit yépp ak taalibe yépp di yokk ñaanal Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général kulu murit fan wu gudd lool wu ànd ak wér-gu-yaram ba lépp loo xamee ni ci bëgg na koo liggéeyal Serigne Touba mu liggéey ko wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu